waaw ñii salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax incha allah ndax yegg si nañ tey si daara kenn yàlla ñu bëggoon la laaj rek ay mbir yi nga xamante ni moo jëm si wàllu shayatin ins ni ñuy faagaagalee doomu aadama yi ak nen li ñuy jaar ba faagaagal waaw li jëm si wàllu xam-xam bu nëbb. waaw tey macha allah. alhamdulilah macha allah alhamdulilah rabbil alamin sa laaj bi am na solo trop macha allah parce que yii dafa nekk ay mbir yoo xam ni lu laaj leeral la bu baax a baax. parce que nit ki nga xam dafa mën a tëkku maanaam indil la jafe-jafe rey la ci lu nëbbu ca fekk kenn ci du xam nu mu demee bëri na nag ay façon parce que am na ci yoo xam ne ci wàllu galaaj yi sax dañuy jaar. si loolu galaaj yi nga gis ni si loolu xam nga kii fi mu nekk nii tey jii lan la ko borom doon doyee yaa ngi dégg. voilà yii daf ci am genre yoo xam ni bu la borom tuddee fii sa tur. maanaam bu la tëggalee rek nga am problème. voilà loolu la incha allah bu la tëggalee rek tem nga am jafe-jafe. waaw yooyu yëpp ay gàllaaj yu bon la yoo xam ni ñu bëree bëri nag dañu koy yor parce que man gisoon naa ci beneen boo xam ne aussi. batañ sa la woon quoi nga xam ne borom bu la ci jatee rek. nga daal di am ay jafe-jafe quoi. waaw loolu la incha allah. kii fi mu nekk nii bu la waxee dëgg. yii nii lu mu koy doyee. waaye yëpp ay détails la yoo xam ni ci même chose ci même cas yooyu lay dox. voilà gis nga ko nii bu baax mais nag bu ñu ñëwee fii nag bi gën sophistiqué nag. moom mooy façon yii quoi. solo bii. jaan bii nga gis nii. ñoo ngi ko mi ngi moom lay kaste woon ci tànku Mouhamad. waaw moom la Ousseynou Ciss boobu ci moom la jaaroon quoi. vidéo boobu am na ñu ko am sax. loolu la incha allah parce que programme ñu ngi jëloon benn dëkk bu ñuy wax Lelo benn intervention bu ñu demoon fële ci Landu. bi ma ñibbee gàpp ci la choc bi am. waaw loolu incha allah lii 2007 la. waaw loolu incha allah si loolu bii xam nga bii ak bii. presque benn la ñoom ñoo. bokkuñu taal ñoom ñoo bokk ko yaa ngi dégg ak bii jandeer lañ ko jàppee. waaw ci benn kilifa lañ ko téye moom tamit. yii mooy yu nëbbu yi nga xam ne moom la gaa yi yor. yaa ngi dégg nga xam ne boo xamul fooy taxaw rek moom ci lañ la indi la jafe-jafe. waaw bii Tiwaawan la dëkk. histoire bu gudd waaw bi ngay gis ni waaw gis nga ko nii. waaw loolu la incha allah kii ci benn kilifa laa ko jàppe woon loolu la incha allah gannaaw 2010 xaw ma 2011 daal. waaw loolu la incha allah waaw keroog bi ma koy miine ba ay jàng la ñu réalisé woon sama buntu kër. ay jàng yu mag la gars yi ñëw créé ko sama buntu kër ci guddi gi la ko sama benn doom jàpp. waaw keroog laa wax soxna si nag ma ne ko gis nga ñoom seen jàng yi bu doon pare ci fajar rek ñun ci dëj la ñuy nekk yii bokk na ci yi nga xam ne par exemple. alors dañ koy faagaagal jàmm yàlla ñu. waaw gis nga ko bu baax soo bii. voilà gis nga ko nii lii jaanu jinne la de gis nga nu tuutee. voilà mu noonu incha allah gis nga ko bu baax. voilà lii yëpp ci la bokk. waaw mu noonu incha allah. gisuloo bii njagañaaw lañ ko jàppee. waaw xam nga bii ak bii ñoom ñaar ñoo bokk xeet. bii nii bi nga gis nii. waaw bii aussi ci benn njabarkat bu mag. boo xam ne waaw ñëwaloon na ma yaa ngi dégg waaw bii ngay gis nii waaw. bii aussi ci njagañaaw lañ jàppe bi dégg bii moom fii lañ ko jàpp dijj waaw fii si dëkk bi lañ ko jàppe quoi pokot bi ngay gis ni waaw yii mooy yi nga xam ne par exemple moom moo nëbbu loolu waaye yaa ngi dégg nga xam ne moom ci la ñuy gaañe jaam yàlla yi waaw loolu incha allah gisuloo bii sëbi ko daan lañ ko jàppee ak bii yaa ngi dégg ak bii yëpp sëbi ko daan lañ ko jàppe mais am na ci benn boo xam ne seen borom Ouest Foire la dëkk ñoom dañu ñëwoon seet si ma. waaw ñoom ñoo ma ko miine woon quoi waaw loolu incha allah. yii nag bu fekkee da nga bëgg a woote ci dimension bi. ca par exemple xamuloo ko. maanaam mën nañ la yàqal quoi. gisuloo bii ak bii ñoom ñaar ñoo bokk ku ko indi woon. waaw kii benn jigéenu séréer bu mag boo xam ni dafa am benn xale bu ñu fi amoon. léegi mu doon liggéey fii ci soxna si quoi ginnaaw bi mu ko laasee mu dem. léegi moom mu yaakaaroon ni peut-être suñu fóotkat bi moo indi problème ba tax mu bàyyi ko mu dem keroog la ndaw si ñëw maamam keroog la ñëw tawaaf suñu mbaar mi bi mu ko tawaafee ba jibi fekk soxna saa ngi koy gis le lendemain ci la soxna si jàpp benn bi dafa yëkkati basang di bale rek affaire bi tëb mooy bii le surlendemain aussi ci la téyewaat beneen bi parce que dafi dellu soit gis nga ko ñoom bala ñu lay mën a indi problème dañu leen localiser bu pare loolu incha allah waaw bii aussi jandeer lañ ko jàppee bii aussi soxna si moo doon waxtaan ak ay jigéen. am benn njabarkat bu taxaw ci buntu kër gi daal di woo benn jigéen ci biir kër gi mais bi muy def fatu bi am na benn xale bu ko gis
léegi nag ci timis noonu rek jaan ji dafa wàcc ni ci kaw ndaw si rek léegi am mu jëm ne ko yow di dafa mel ni sa mees bi dafa am benn bu rocceeku maanaam dugg ci sa yaram mu ne ko déedéet man meesuwuma dafa jóg yëlëbu rek ñu gis jaan ji neni rek dugaat ci benn jupe xale bu jigéen yii nag dafa nekk yu nëbb yoo xam ni boo bëggee woote ci kennal yàlla ca bàyyiwuloo ko xel xamoo fooy taxaw maanaam yii mooy am na yu mag nag yu mag yi kenn mënu ko denc voilà loolu la incha allah mais am na yu mag am na jaan yu mag comme jaan bi ñu bas woon yu neewoon jaan yu mag la waaw loolu la incha allah mag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw lu tax na kon doomu aadama yi nañ bàyyi xel ci ne rek comme li ñu doon expliqué comme fukk lañu ak ñaar ci jamono bi ñu toll nii am na muslim mooy ki nit ku normal ki am na muslimu musrik am na nit ku réer am na yéefar naafeq rambaaj seytaane ins awliya seytaan ak ki gumba taxlu ak dof ak ki réer ci biir diineem waaw ki réer ci biir diineem koo xam ne mu ngi ci biir diineem mais da cee réer parce que lu waral loolu mooy tënkuwul ci alquran pour mu doon référence am su boobaa nag pour nga réer day yomb loolu incha allah waaw parce que ay 170 bi nekk suratu baqara bi yàlla di wax naan bu ñu leen waxee topp leen li yàlla li ñu wàccee ci li yàlla indi ñu ni noonu ñoom seeni maam la ñuy topp yàlla mu ni bu dee ñoom dañu réeroon nag bu dee ñoom xamuñu woon waaw kon boo leen toppee da ngay réer voilà loolu moo tax quoi incha allah waaw loolu incha allah moo tax yii ay mbir yu doy waar la yoo xam ne seytaane insi seen critère si la bokk seen waaw seytaane insi nag moom nit la koo xam ne moom seytaane jinne ñooy ànd waaw moo tax yàlla boole ñu ci benn aaya parce que nit kese ni yàlla nee na xalaqa maa leen bind fa sawwa ma yemale leen kon bu ñu uutee rek ci xam-xam lañu uutee waaw ci xam-xam lañu uutee waaw loolu incha allah ci xam-xam lañu uutee waaw loolu la incha allah dafa am koo xam ni ay mbiram yëpp ñu ngi ko xamee ci yàlla direct am koo xam ne ay mbiram ñu ngi ko xamee ci côté seytaane direct voilà loolu la incha allah mais ci xam-xam lañuy uutee mais ci melokaan moom amul uutee mais bu ñu uutee rek ci xam-xam lañu uutee waaw mais seytaane ins moom nit la koo xam ne xam nga bu leen séparé wul dafa comme muslim musrik ak nit ku réer yéefar naafeq rambaaj seytaane ins awliya seytaan ak i gumba taxlu ak daf ak i réer ci biir diine voilà ñii ñooy ñi nga xam ne par exemple ñoom ñu seq programme bi mais kenn rek moo ci normal mooy muslim bi kese moo am réseau normal diggante mu borom voilà loolu la incha allah moo tax ñi war a xam la kàddu borom taala ko incha allah comme